Honorable député Tahirou Sarr, vous avez la parole. Honorable député Banta Wagué se prépare. Salam alaikum, Monsieur le Président, Monsieur le Premier ministre, chers membres du gouvernement. Monsieur le Premier ministre, damay tàmbali fi nga jeexalee campagne électorale yi passé mooy mbiru carte de séjour yi. Fena on s'était donné rendez-vous te yàlla indi nañ fi man ak yow tey pour ñu wax ci. Fi may njëkkee mooy benn question kese la am et j'espère que di ma ci tontu mooy est-ce que ba léegi yaa ngi gëm ne étrangers yi ils sont au nombre de 207 791 au Sénégal parce que pour man c'est important. beneen bi mooy dégg naa nga wax waxu visa d'entrée enfin visa réciprocité xam nga en politique migratoire dafa am 3 options de visa maanaam mooy dëkk boo xam ne dafa am taux bu fort ci tourisme comme France États-Unis foofu dañu soxla visa direct am dëkk yoo xam ne dañu am moyen taux bi foofu maanaam am nañ visa mais tam am nañ visa d'entrée mais ñu suñu dëkk la boo xam maanaam à faible taux de tourisme la donc soo fi dugalee visa d'entrée par rapport à réciprocité day rey emploi ci commerce da koy rey ci tourisme te loolu def naa lu jar a sóor la et pour man la meilleure option mooy ñu teg carte de séjour boo xam ne su fi étranger ñëwee au-delà de 21 jours wala 3 mois nu ko CEDEAO waxee mën nañ ko jox carte de séjour boo xam ne maanaam day nekk à court terme 3 mois moyen terme 6 mois long terme maanaam 1 an et je pense que loolu dina tax suñu ndaw yi mën a am liggéey salaire bi delluwaat fu mu nekkoon parce que étranger dañoo ñëw jël liggéeyu dëkk bi benn wàññi salaire bi moo tax ndaw yi mu nekk chômage beneen bi spoliation wu état civil étranger day ñëw amul fichier bu ñu ko enregistré donc ça veut dire que day ñëw librement toog su fi yàggee ne dama soxla këyit nu mu koy defee da koy jëndi parce que état joxu ko donc ça veut dire quoi ça veut dire que il faut ñu am benn fichier d'état civil boo xam ne dañ koy samp étranger boo xam day janoog fichier état civil national de sorte que parallèlement étranger du mën a ñëw figurer dans le fichier d'étranger en même temps figurer dans le fichier national. Donc, c'est mon suggestion. Je réitère ma question si le nombre des étrangers, c'est 207 791 au Sénégal. Merci beaucoup. Merci beaucoup, honorable Tahirou Sarr. Honorable Banta Wagué, vous avez la parole. Honorable député Awa Seck se prépare. Auzu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Monsieur le Président de l'Assemblée nationale, bien sûr. Monsieur le Premier ministre, messieurs les ministres et secrétaires d'État, chers collègues, qu'il me soit d'emblée permis, Monsieur le Président, d'adresser mes vives félicitations à Monsieur le Premier ministre pour la confiance renouvelée que le peuple sénégalais a portée au projet décliné sur sa phase opérationnelle, l'agenda national de transformation Sénégal 2050. Cette confiance s'est traduite par la double victoire aux élections présidentielles et législatives précédentes. Connaissant, Monsieur le Premier ministre, votre sens de la mesure, de la responsabilité, cette victoire est moins pour vous un triomphe à fêter qu'une responsabilité écrasante à assumer, surtout que vous avez hérité d'un pays où tout va mal, où tout est urgence. Cela dit, j'articulerai mon intervention autour de 3 points essentiels. D'abord, me réjouir de l'approche innovante de territorialiser les pôles économiques du Sénégal, suivant un schéma de développement endogène. Tout d'abord, Monsieur le Premier ministre, en ce qui concerne le nord-est, pôle auquel j'appartiens,